C'est vraiment dommage, effectivement, les politiques, souvent sur des débats de personnes. Parce que coow li nag li ko bloqué depuis quelque temps Aliou Kala ji dañ koy laaj c'est pas tout Yewwi c'est Ousmane Sonko très souvent c'est Pastef très souvent c'est des manifestations dama ne démb yàggul Karim Wade a été jugé à tort ou à raison taaluñu dëkk bi tojuñu ay Auchan Khalifa Sall a été jugé à tort ou à raison tojuñu dëkk bi taaluñu. Il y a un nouveau phénomène qui est venu qui croit à la théorie du chaos ne lépp yàqu ñoo baax keneen baaxul duñ ma jàpp du ma dem jugement sinon wàcc nañ ci tali bi Khalifa ne le dira jamais pour avoir été un enfant de la République était au Parti socialiste li ci réew mi am na loo xam ne dafa bokk ñu ngi construire Karim Wade ne le dira pas parce que son père a participé à bâtir ce pays mais quand un leader qui aspire à être président li may wax je n'invente rien di wax gatsa ci télévision tout le monde le voit du ma dem on ne va pas me juger du diffamation du nangam problème yi am du c'est pas des problèmes d'orientation. problème lan la. problème mu personne la ñaari problème ñoo fi am. muy problème Adji Sarr Ousmane Sonko jigéen la bu seq wala bu jiiñ ni seq naa góor c'est un problème privé yoonu état nekku ci ak lu ci mënti xew après ñaar ñoo seq ju jiiñante dem na fa demu fa def na ko defu ko loolu mooy le premier sujet. le deuxième sujet c'est Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko c'est ça le problème. gisaguma Malick Gakou wax fi ne génn leen toj gisaguma Aïda Mbodj wax ni génn leen toj gisaguma kii ne xam nañ seen i kër consort le problème mooy ñoom ni ñuy doxee man de ànduma ci je leur reconnais nag ce droit yàlla may na ko aussi bay rek su waxee xale yu bëri dégg ko mais le problème mooy ni boo bëggee jiite waajalal bés bi nangul ko suñ ne armée nga ni c'est des corrompus suñ ne la gendarmerie nga ni c'est des corrompus suñ ne la justice nga ni c'est des corrompus suñ ne ku baax nga ne ñëpp a bon maa baax ñi ma àndal le Sénégal commence avec moi c'est un discours démagogique qu'il faut combattre ku àndal ak ñoom ñu tuji réseau yi saaga la xas la jusqu'à où il faut qu'on ose toucher droit am na lu ñuy reprocher l'État dans un pays de droit dañuy dem yoon dañuy dem tribunal coow li li muy bëri yëpp problème mu mandat la président Macky Sall dana nekk candidat dina nekk candidat déggoo mukk ñu nañ génn wàcc parce que droit télévision yi rek suñ ko nañ génn wàcc parce que suñ doom yi y a déjà 500 jeunes yoo xam ni ils risquent de ne pas faire le bac parce que dañ leen teeru clôture te kenn jàppalewu leen yooyu c'est des combats nobles mais combat wu privilège la ak positionnement may wàcc am jóob andi njaay may falu doo falu di way falu et on a vu une nouvelle classe politique yàggul ça fait même pas une décennie bu génn di saaga bàyyiwuñu kilifa diine bàyyiwuñu autorité bàyyiwuñu kenn c'est ça la il faut faire face dina métti am na ku ragal bul bokk mais am na loo xam ne ni dañ ko dul nangu ci comment y faire face comment y faire mooy laisser faire la justice am na ñu yoon moo ko mën a lijjanti mais réew moo gis mën nañ am ku ne sa préjugé ci yoon bi mais justice du fajal citoyen du fajal boppam justice mooy acte ñëpp ñun ñëpp yow man président Macky Sall président Ousmane Sonko président Pape Diop président Idriss Seck Boubacar Diallo soxna yi ñun ñëpp suñ amee problème da am fu ñuy attewoo mooy ci yoon buñ ko nangoo rek am na problème. mais est-ce que boobu bu dee yoon tëdd na njaaxaan naay dina gën a yomb mais ñoom jàpp nañu ni justice bi dafa jeng ndax dafa am ku nekk ci boppam di leen xalal yoon muy jaar. mën nga ko dama ni man li ma gëm mooy. mën naa jum de da ngay nangu yoon bu la neexee nag après nga di nga doxali yoon. d'accord mais may fajal sama bopp amul ci menn réew. voilà pourquoi moi j'exige que l'État soit fort. mais tout ce que l'État a montré jusque-là c'est beaucoup de faiblesse. effectivement pour man on a laissé trop faire man laa wax dama ko wax barki démb ji man am na discours yoo xam ne ku ko wax ci doon Sénégalais na ci réew mi soo ko waxee ci tribune manifestation balaa ngay wàcc ma jàpp la. kon manifestation yi ak arrestation yu bëri yow ànd nga ci. non déet xam nga lu ko waral. oui parce que y a trop d' non déet xam nga je connais pas. Moussa ni arrestation yu bëri li ma ànd xam nga li ma ànd mooy. ku taxaw sa clavier ne génn leen taal génn leen toj jàppal ku dem fekk Auchan wu jàmbur daaji ku jëlay bagage jàppal ku romb jigéen ju wàcc ba dem nga bif saagam yóbbu jàppal ku saaga ku mu war ko saaga jàppal waaye ku jàpp ci nit parce que àndul ak yow gisul ni nga gisee jàppoo yoon donc nañ ko teg ci yoon. d'accord dëkk bi dafa war a tegu ci yoon. soo xool nit ba mu neex la nga saaga ko dañ ko tegul fenn fekk xale bu liggéey ba af magasin nga dajji ko sàcc ay portable am nañ la jàpp te actuellement léegi heureusement nit ñi xam nañ ko y a des drones qui surveillent magasin Auchan yi ñiy wax ni France dégage na fi France jóge mais dañuy sàcc li ñuy def di sàcc la li ñuy xew ci Auchan yi ku ko nëbbul ci ñoom xam ne sàcc la
man nit su ma la jéppee ba bëggul sama réew damay seexlu sa alal loolu mooy dignité waaye na fi jógee dem dajji ko jël yi fi jàmb fuñ ko teg ay doomi Sénégal yi fay liggéey station Total yi ñu wax mais ñëpp xam nañ ni marque bi yëpp xam nañ ni muy demee ay doomi Sénégal la ko moom pour man le combat le débat mooy ni Sénégalais yi ñoo am seen kaddu war a décider te li ma gëm mooy ni ñu def ba Ablaye Wade ñëw def ba Macky Sall ñëw keneen ku bëgg a ñëw mënuñ def neneen lu dul noonu mooy élection la ñuy dem bàyyi Sénégalais yi ñu tànn ka leen neex waaye du taj du yàq du xoxatal du tiital ndax nag politique soo koy def te sa fi dëgërul seeti leneen loo def bul bañ ku la tooñ bul bañ man di laa wax man ni du ma saaga du ma xaste ku ma saaga it baal naa la mais nit mindeef ci kaw suuf mu ne suma tere wax li ma xalaat ce terrorisme verbal là ça ne passera pas je suis un libéral je l'assume entièrement maintenant nag ñun itam mooy farak nguur du tee ku nekk ci nguur gi te jaarul yoon teg la loxo je suis entièrement d'accord sur ça aussi